Oustaz Alpha. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam maa ngi lay dégg. waaw bisimilah. Yunus kii mbaa dekkul day waajal. ñi envoyé demande pour yéen ngir yàlla képp nga xam ne si ni tey mënoo layal jëru nga ngay envoyé demande parce que boo ñëwee da ngay perturber rek ñu dañoo soxla seen borom xam-xam yi ñi nga xam ne si ni tey jàng nañ ci yéen au moins ñu toog ñu débat ak ñoom loolu lañ bëgg bismillah koo leen yaakaar si TikTok bi woo leen ko mu ñëw Bichri am na TikTok day seetaan lii woo leen ko ñëwee layal. saaga yi def day gën a wane ni ñoom wallahi lu ñu mën la ñuy def day gën a wane ni ñoom jàngaluñ leen seen sëriñ yi jàngaluñ leen loolu rek lay wane saaga yi li mu gën a wane mooy seen sëriñ yi la ñu nekk sax seen sëriñ yi jàngaluñ leen delluwaay ba maanaam màggal bi sax seen sëriñ yi jàngaluñ leen ana dalil voilà comme loolu la ñuy mën parce que loolu lañ jàngaluñ leen diine lu leen jàngal mooy saaga Kara day toog di saaga seen sëriñ ba sax dañuy toog di saaga comme loolu lañ jàng loolu lañ jàng waaw. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.